Assalamualaikum beaucoup télé internet de Zimbola TV comme ñu ko défé ak yeen sa su nek rek di contane di képp ko xamné yaangi bëggé Zimbola TV rek comme ñu ko défé ak yeen sa su nek tay ñu ngi fi nga xamantene mom moy Medina tay ñu ñëw ci nga li nga xamantene moy open press nga xamantene moy Serigne Ndiaye 2 am combat digënté ak Bébé Sall la nga ci wax non lu neex lu neex parce que ñaari ndjol lañ té ñaari lour lañ ki ci bëré la génné ki bëré door la génné waaw kon lool dina neex yaakaar nga ni combat gi mën na am Ndiaye joxal job non mënu sé ñak il faut nga dajji barrière do ko tibulem deugal ma li bo ñëmewul ay yamb do la lem da lamb ji légui lem la bo go gis gamuk lem la ak yamba ma fa né il faut nga ñëmé jam jam do ko gagné ku ci ñëmewul jam jam do gagné mu na sax le tof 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 mu jeex mais Serigne Ndiaye est-ce que xex arrange nako non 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 béré ko génné béré la wara def mais Serigne Ndiaye béré mako mëna génné béré ko génné béré la béré ko ku xam Bébé Sallum xam ni ku mëna xex la ba paré mon béré mën na bëré mën na raa da am ko xamantene xex ak bëré ko génné am ko xawé bëré ko génné ki Serigne Ndiaye créé wuñ ko pour champion kessé dañ ko créé pour Roi de Zaren parce que face mo fa dess ku jowara jël Roi de Zaren na bayyi xel lolu xamné wa face dañ ko bëgg benen bi ci dess moy Talibé Serigne Abdou Karim lay bëréel sa yu Ali ñëwé doto ko supporter cey lolu ma la wax lolu man la ki moy lambolok lu mu waxul ci lamb ba Bébé Sallum chaque jour combat boko fogué wu lay gagner combat bu nek tokar lay gagné wax ni carrément tokar la fi kéral lay woné bopom waaw mais sa yone Bébé Sallum mo mën bu démé ñak lolo tax mu graw bes bu légui mu ñew inshallah yagatul yagatul buñu xexé buñu xexé intérêt Bébé Sallum la mais buñu bëré intérêt Serigne Ndiaye la Serigne Ndiaye warna mëna xex sax mais xex amuko fa ndax bu ko xex ñak lo ñu bëri xass ko Bébé Diène amna combat lay wax ci digënté nga xamantene moy Bébé Diène ak Amanex Bébé Diène téré ko ko ci war ndax ku la ñëk ci neegu la ndam mo lay wax fi ngay tok Bébé Diène mu tay kenn du ko yedd Bébé Diène mu ne nem kenn du ko xalaat mais bu arbitre nga xamne moy point de presse ñu gis ne mu ngi ci état de forme bu baax ndax ki nga xamne aussi moy Diène Kayré ci défaite la joggé mu nek ko xamne mu ngi représenter couleur de la Medina lan nga koy conseiller mom Bébé Diène non lolu yag na ko def confirmer ko Bébé Diène bi mi genn djel di am jafé jafé yi di genn Medina fekk ko mu tok en 16 da nga ñew fekk ci jafé jafé daan bayma ndjon bëre Jackson ko ki Martinil ñew ci bayma ndjon daan confirmer doga bok am ama neex ama neex mi mu am nak ay Allah yor doomu teungej la bis bu Ali ñewé doko téé ak no mënte tollu doko téé bu Ali ñewé bu Ali ñewé lay ragal mais bu Ali ñewul Bébé Diène gëna xarañ ci bëre ci lolu le 24 décembre lay amé arena national Bébé Diène xex waru ko bëre moko war fatte gos lire droit jégué ko bu loxo bi jugé mu japp ko mbapat ak mom ñibi ndax Bébé Diène réy baax na mën na japp mën na bënt kan mo gëna fété xalé non Bébé Diène mo gëna fété xalé bébé la tour bi jéxal na mais ama neex neexulul ben xalé daanagul ama neex neexul dé ama neex mo daan boy ñaami ñuy soow tay boy ñaamo dal ball gey ta boy ñaamo nek te indi bëré Roi de Zaren na dëgg auto bu tardé nak téwul mu doon auto dëgg la auto day tardé yeen say ci course mais sa yu ñëwé nga xamné auto bi jaar na ci yoon bi xayaat ku tégg sérène ay way sa pop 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 pop